réew mi day yëngu tey laay wax ba kaña wala route à péage génn ci sama gémmiñ turandoo dafa neex barki Seydina Muhammad lu ma naqari woon rek ca yee temps tey neex na ma ci yi temps tubaarikàlla macha allah turandoo lañ ma tuddee yéen ñi ñu ma see tuddee turandoo yëpp am ngeen problème maa jël turandoo valoriser ko dëbb réew mi ba mel ni suul ak bëjëk Mame Ndiaye international tey journaliste yëpp laa may interview tey laay wax ba kañ a génn ci sama gémmiñ tubaarikàlla macha allah damaa yàggatoo ngaan ku may tuddee doom am naa ay doomu baay te jéppiwuñ ma tey ku ci njëkkoon a am jabar man nga koy tuddee ndax samay doomu baay jéppiwu ma ndax sama baay liggéey na ci réew mi loo xam ne mama Seck Touba Couture liggéey ci réew mi loo xam ne jël ay njabootam naat leen ñu nekk benn man rek la ñu bëgg samay doomu baay xale dong laay jooy ci ñoom waaye ku ci màgg boo amee jabar man mii nga koy may man mii may doon turandoo ji barke Allaaji Fallu Mbàkke man sama famille ay xale lañ dañuy may am turandoo ba doyal waaye jàmbura ma tuddee doom sama cag-cag baax gën riis ndeyam baax mu dëkk ngaay xale yi ngaay tey am ngeen ndam xale yi ngaay gën baax riis am jom am fulla am personnalité Modou Ngaay man ngay jiiñ teraanga dootoo ko defati ci réew mi xale bi nga tuddee doom waxkat bi ci réew mi tudd biir néeg dama koy siiwal dama koy valoriser xale yi képp kuy géwal woo naa la 10 damay maye xaalis damay teral sama turandoo damay dëbb ngaay ba mu mel ni suul ak ba jëg damay sama turandoo bi su ma ko ngéntee ba pare bëgg naa képp kuy ngéntee ti turandoo nga woo ma ñaan ma audience ñu dem tribunal tamponné kase waxkat bi lañ tuddee doom lébu maali maram doy dara xewul barki yoon Mame Ndiaye am na turandoo aye yàlla ñoo kontaan nag yaay Sëriñ Fallu amati na ndam mus yàgg nga am ndam Fallu aw bu sa mi ci kàddu gi càmmiñal Mariam surtout sa taalibe bi amati na ndam Fallu aw bu sa rek laa yaakaar bu ma dara métte moom laa koy kalaame waaye bu ma fayee ma beeg Fallu fay nga ma barki yoon bi kontaan